filé moy risato la ila nek bi werna do gis kenn te yo me ye wa jidi mur wa mang lay siya na mo na la wa mangi rek ni way gis na mur way gis na mur ndaysan mangi top wa di bëgg nga ñu riatal wa so fan yi yep mang fi nak wa no yaay dëkk bu neex mais waxuma lool de mur mur aliya bi mu tu bandi kessé la no sa sa way xamoma xana ma man may bu koy ko mur man way ci bandi kessé man may def man may def ci bandi kessé la no may ma nga nan may bandi dama ragal man bandi bu mag ngay waxal ni yow xamoma lool mo negal ba kenn traverser fi rek nga nan ma li salam salam seng mangen def hoyor ba hoyor han man nga yor lañ do wax billahi dukuma fi kede mak wa gënal li nga yor nga may dukuma fi lan moy dukuma fi ha gënal li nga yor wal ñu likété la lég han ba gënal li nga yor nga ma ha li ko a joxal boy bi li tek mo mako tek mo akil montre ay dafa lu gaway dafa lu gaway xolof xol tay ben kay way kay jaar ni li leg ni yor na xalis mo amna ko fa jaar leg leg wa bugu ñu lu fekka denk man wallahi du ngeen mu fekka en li mo ni parank yi la tay sa di de señ salam sa bay na nga def mbaaje jam lan la mang la gis ma sangem rek dara dama am duma metti rek ah lan la non xana du ay problème lan lemi aduna ak yoy ay problème aduna kasse la mais yow xana xamoo serigne cheikh keman bi dekk ka kaw la wallahi xamoo xara xara ma tok xola ko ga waw bu fekente rek da nga bëggal li ci xaar set sa mbir manam wala nga bo bëgg ji jaaru ubbe wala chat jaar bo xamne boko takke chat dang ci mucc wala nga bëgg ba bay rep ba place wala nga bëgg gay affaire nop ko ko mbolme koy bëggante bo bo ni ke rem bëgg ga ba bay rep rek nit mo mën na ko def su nguf yobante la wala bo bo beugé jaar yo xamni ko la liggé du japp mo wala nga bu beug bayré place bo bo yoré place beug bayré bo xamné ñepp dañuy ñëw mo wala nga beugé affaire ka karangé wala ci ad yoy sonal la yorna jaar yo xamni bu la ko joxé walu wow da dang ci fa la dëkk kok kaw lax la dekk mais day tout ki lu ba bari nak wa meme ko fa xela jokko ak mom bo jokko ak mom leppay gi gëna taxone numéro xolal ni numéro ba ci souf am ci souf wax mo ba kon nak gaay jël len ko serigne cheikh borom keman wa kep ko soxla contact baye non numéro baye non lepp lo bëgg ci bayre chat lepp am na fa sa way do mako wax man may dem wa dere jëf dawal nga mo jëf yay champion